jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax di leen ziare ñoo ngi fii Kaolack fekk fi suñu père Adjouma Diouf borom Kaolack ah directeur technique école de lutte Adjouma Diouf ñu jëm ci benn combat le 12 février incha allahu rabi diggante Bombardier ak ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine ku ne xam na ne laala woon nañ ngeen gis combat bu na mu demee waaye le 5 mars tamit diggante Reug Reug ak ki nga xamante ne moom mooy Sa Thiès amateurs yi ñu ngi koy xaar fu waaye mën nekk si àdduna bi bokk na ci combat yi nga xamante ne moom ngay gën a xaar ci saison bi ñu bëgg cee laaj suñu père xam-xamam ci combat boobu noonu war a gis-gisam ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar ba la nga nuyu mbokk internet. waaw fils maa ngi lay ziare di la ñaanal gudd fan ak wér di wax ne kontaan naa ci yow bu baax a baax kontaan naa ci yow boo diggante Reug Reug ndax diggante Bombardier ak Tapha Tine rawaas la quoi rawaas la waaye mu nekk combat bu doy waar parce que ñaari poids lourd lañu waaye problème bi mooy lam ji fu mu ne actuellement Bombardier la gën a kii fu mu ne parce que Bombardier mooy jël rawaas Bombardier moo mën a xam nan lay bëri ak moom parce que lu muy bëri ak moom bu njëkk bu ko defee bi paa itam day am problème encore at. bala ñuy ñëw ci stratégie combat bi enjeu combat bi ku ci nekk na nga war a doxee ñaari poids lourd nga wax ñuy bëre ñaari poids lourd bu ñuy bëree pour jël am nan lañ war a aborder combat. non jël mën na am rapidement ci lan Tapha Tine mën na ko toucher reculer Bombardier day mer ñëw ci kawam Tapha Tine bu wàccee am na nu ma doon bu ko faqatee rek de 3 appuis def 4 appuis lay def parce que Bombardier ci kaw sulta ci kaw moo gën a baax ci suuf saa yu wàccee Tapha Tine dooree bu ko jamee kurpeñ reculer Bombardier day mer ñëw da Bombardier damay la bâtiment du xaat di ko door te door yi bokkul ñoom ñaar boor yi bokkul Bombardier day laaw Tapha Tine nag day jam te Tapha Tine moo gën a jot loxo yi ñoo gën a jot xam nga li ma la wax mu ne combat boo xam ne combat bu métti lay doon ci Bombardier parce que Tapha gis naa forme bu mu def dafa xaw a wañ poids te li ma xalaat ci loolu mooy dafa bëgg a déplacer di ko door loolu laa xalaat dafa bëgg a bëreek moom 10 minutes yi ay xeex lay doon léegi nag bu fekkee ne jël amul léegi nag 10 minutes yi des Tapha bu ñëwee day bëre sampal. ñoom ñaar li ñu defoon 2012 est-ce que mën nañu ko defaat. non loolu du am balaa ak foofu jël am boobu balaa ak foofu jël dina am pour di doore bu gañaan te mu nekk machine du am machine bii moom jël dina am jël 4 appuis dina am mbaa jaaxaan am ba soobee yàlla. arrêt de médecin tamit mënu am gaañu ñu arrêté. loolu mën na ne parce que 10 minutes yi lu ñu xëj da ci 10 minutes yi lu ñu xëj da ci parce que Tapha Tine li ma ko gisee li mu entraîné loolu boj po am dafa bëgg a oyof pour di ko door yu métti di ko déplacé te Bombardier mënu def rond mënu ko def moom Bombardier mënu def rond Tapha Tine loolu la koy indi da ko indi gite ngaas boobu nag gimul loolu lu muy gëm mooy gite ngaas boobu da koy oo ci loolu Bombardier amal lu mu demee rek Tapha Tine mën na ko daan jël bu gaaw. lan mooy avantage bu Bombardier ci combat. Bombardier mooy day xuus dox ci kawam bañ a déplacé dox ci kawam fixé ko dox ci kawam loolu moo ko arrangé dox ci kawam fixé ba demee déplacement arrangé wu ko parce que Bombardier mënu ko lu mu mën mooy dërëy ku toog ci kawam comme ni mu bëreeg Balla Gaye la mën a bëreeg moom li mu bëreeg Balla Gaye kese la mën a bëreeg moom bu ko deful leneen tam day am problème waaw. kon boo ko yoroon doo ko xeexloo. bu ma ko yoroon du ma ko xeexloo dama koy wax ne doxal ci kawam fixé ko yéeg de defa sa garde yi fixé ko fermé ko bu demee góor dem droite nga fermé ko dox ci kawam ba bu ma ko doon yóbbu loolu laa koy def. côté doole jàpp nga ni ñoom ñaar am na ku ci mën a néewal moromam doole. bu yaakaar nga ni ñoom ñaar am na ku ci mën a néewal moromam doole. waaw parce que kurpeñ ponkol xëy ci nit bu ko dooree ñaari yoon tey boo doon posé tey 20 kilos rek laa la bëgg a wax bu ñu ko dooree ñaari kurpeñ bu dal fa mu jaar lu mot 5 kilos dina deñ parce que kurpeñ dafa garaaw Tapha Tine itam la même chose saa yoo fexee ba jël laaw Bombardier bi moom dina am problème moom itam. ñoom ñaar kan moo dàq bëre lutte pure. non Tapha mën na bëre Tapha boo xoolee fu mu jaar parcours bu mu jaar ci ñoom Boy Sey ci kalaaf boobu mu duggoon da xool nu mu daane gaay di ñëw bu agsi nga xam ne Tapha mën na bëre mën na xeex xanaa dafa taxawaawoon tàtte rek ci làmb waaye nag Tapha moom champion la vraiment champion la te Bombardier itam gis nga lu mu def ñaari roi moom kese moo ko mës a am jël ko ñaari yoon moom kese moo ko mën a am amul kenn ko mës a am bu dul moom kese moo ko mën a jëlaat ko bon Bombardier itam champion la. macha allah loolu am na solo léegi nag ñu jëm ci beneen combat
le 5 mars Tapha Reug Reug Sa Thiès ñoom ñaar combat boobu père Reug Reug bu mu fi mujj am nga loo ma waxoon ci moom ci diggante bi yàlla boole na ko ak Sa Thiès combat bi nga dégg ne taxaw na yow sa réaction la. non bu ma jógee taxaw na ma ne Dakar nag Sénégal ñu ngi door am combat sok parce que combat boobu dafa nekk combat ñaari yu xale yoo xam ne lamb moo leen soxla ku ne war a wane sa bopp Boy Niang kii l'autre là ba tay kii Sa Thiès bu nag Boy Niang def erreur boobu tey mu am problème parce que erreur boobu moo ko def xam nga li ma la wax Sa Thiès chaque jour rek comme ni ma la wax léeg-léeg def erreur génn ci léeg-léeg def erreur génn ci erreur boobu yi ñu def nag saa ko xaawee tuuti def ko ci Reug Reug da koy daan. erreur bu mu def lu mu ndaw bu ko defee rek Reug daan parce que du kii du cuune waaye Sa Thiès dafa am rapidité dafa am dafa gaaw ndox di bay yoonam lu muy bëree loolu lay indaat parce que ndox di bay yoonam waaye boo ma kii Reug Reug du cuune parce que boo xoolee Reug Reug fu mu jaar ci mbapat am ku mu daanul ndax xool bu jógee ci mbapat yi dem MMA am na lu ma ko jàngal lu bari moom itam te champion la te combat bi da koo jarale moom itam nu mu jarale Sa Thiès lu ko raw la jarale Bombardier kii jarale Reug Reug. lan mooy daan Sa Thiès. li koy daan mooy nga teylu ko bañ a indi xeex ak moom da nga oo ci xeex bañ a xeex ak moom da nga indi xeex bañ a xeex ak moom li nga indi nekkul ne da nga gëm li nga indi da nga indi xeex waaye doo gëm xeex bi. lan mooy daan Reug Reug. Reug li koy daan mooy nga profité ko. bëri ci kawam balaa mu ñëw fekk nga def li nga bëgg a def waaye boo bàyyee moo xalaat bu tey la ngeen am problème. Reug Reug ndax war na bëre ak Sa Thiès ci yokk poids. ci yokk poids non mën na bëre boobu ci yokk poids ngir maanaam bu ñu jàppantee poids bi da koy arrangé te poids bu mu yor noonu li ma gis mu yor noonu du poids boo xam ne da koy yokk dafa poids boo xam ne dafa entraîné te dafa am coffre ak am na coffre bu baax a baax parce que ku jaar ci mbapat jaar MMA beneen combat du la jaaxal moo tax combat bi da koo ñor moo tax mu def lu mu def nii to combat bi itam Sa Thiès fu mu ne géejawaay dafay rol waa géejawaay bor war leen a fay bor parce que magam dafa daanu barke demb te ba bugg a amaat defet moo tax combat bi am lu mu jaral ci àdduna. technique ñoom ñaar ku ko ëpp. technique ñoom ñaar dañu bokkul technique ñoom ñaar dafa am différence ñoom. lan mooy seen différence. seen différence maanaam tey Reug Reug bu teyee waxee bu teyee sa ngem noo mën a toll mën na la yëkkati yóbbu la moom mooy forum Sa Thiès bu teyee sa ngem day mën def rotation pour bot la bot la wàcc xar la tour nag yow loolu la Sa Thiès mooy forum waaye moo Reug Reug bokkuñu foor foofu Reug Reug bu jàppee ci ngem mën na la takk mën na la sempi moo tax ñoom ñaar moo tax mën na songale moo tax ñoom ñaar bokkuñu technique côté boobu. tactique noo leen gisee tactique bi Sa Thiès mu ëpp tactique parce que Sa Thiès bu arbitre soufflé day ñëw ca kaw loolu la xam comme calewer lay def bu wàccee rek ñëw sa kaw loolu lay def ba ma kii nag bu fekkee ne man maa ko yóbbu woon tey da wax ne bu ñëwee sa kaw da ngay déplacé xam nga li ma la wax da ngay déplacé bul tase ak moom da ngay déplacé waaw. kan moo gën a gaaw kan moo ëpp vivacité. kan moo gën a vif. gën a vif maanaam. kan moo gën a gaaw. gën a gaaw Sa Thiès moo gën a gaaw Sa Thiès moo gën a gaaw bëre parce que Sa Thiès du la may nga xalaat ba at bi suuflee sa kaw lay ñëw waaye dama yaakaar ne combat bi yaakaar na dina del bu baax a baax parce que combat bi am na fu mu ko yóbbu am na fu mu koy xaar te ba kii itam Reug Reug itam combat bi am na fu mu ko yóbbu ñoom ñaar yëpp ñoo am problème ci combat bi. kan moo souplesse. non Sa Thiès moo gën a souplesse moo gën a souple waaye moo gën a souple ci sama gis-gis moo gën a souple ci li ma gis-gis waaw li ma gis ci seen entraînement yi waaw li ma gis laa seen entraînement yi Sa Thiès moo ëpp souplesse quoi. kan moo gën a baax encadrement ñoom entraînement ak encadrement kii Reug Reug moo gën a baax entraînement Reug Reug moo gën a baax encadrement staff Reug Reug moo gën a baax staff parce que Reug Reug boo xoolee fu mu jaar Reug Reug yeggu ci lamb nga xool parcours bi mu jaar nga xool niveau bu mu ko yóbbu nga xam ne kooku staff bu baax ñoo koy dox dafa dégg ndigal te itam dafa fonk lamb te fu mu ne kër gi mu ne kër gu baax la parce que ñoom ñëpp dañoo xam lamb te moom itam day leen déggal moo tax am kilifa baax waaw moo tax am kilifa baax. kontaan naa ci yow. maa gën a bëgg ci yow jërëjëf.